salaam sama gars yi baa xool yaa ngi féex. mi ngi féex bu baax a baax féex kay. mais yoo ko fa am. mais si ils vont ñu maîtriser wala. saa yi les Congolais moom saa yi ñun ñoo leen maîtriser. saa yi ñoom les Congolais là. mais gars est-ce que duñu yebal Congo Brazzaville ba xam. yaakaar naa nag boobu la quoi parce que ñoom ñoo ñooy seen moroom gars yi vous ne maîtrisez plus. ah mais biteel yi ñuy sànni tamit ñaaw na quoi non mer moom suñu naree am beneen yoon moom ñu fubalee ko beneen réew quoi franchement. mënul ñàkk nag yow. mais ñoom dégg naa seen supporters yu bëri dugguñu de. gars yi dañ doon xeexal. non xaaj bi dugguñu xaaj bi. non gars yi kat saa yi ñun kii ñun jëndoo match bi moo. ñoom seen capital rek mën nañ 17 millions habitants. quand même waaw mais les Congolais là vous avez bien joué. macha allah dem ngeen 2-0 xam nga foog ne yéen a si nekk commencé jubile Twitter di toj naan les sénégalais mais nag tamit niveau yi bokkul xam nga gars yi parfois da ngay play toog nii quoi xam nga di play waaye ngay play koo mën mu dugal ñaar nga ne nii. non affaire bi loolu sax ñun. wala nga jubbanti ko. c'est que affaire bi Sénégal da leen mayoon tuuti avantage mel leen tuuti espoir affaire yooyu mais xamante ne niveau yi bokkul. niveau yi xaajul bay bokk saa yi Congolais waaye mais ñu mbéy waaye. man moom li may wax mooy Congolais c'était normal quoi bon pour vous ne savez que parler mais quand il s'agit d'agir vous ne faites rien du tout on vous a psychoté on a installé des climatiseurs dans votre stade et on vous a laminé stade. te jéem nañoo sàcc ndax ñoo ngi dugal bii amul VAR xam nga qualification Afrique amul VAR man loolu dinaa si wax après parce que loolu moom beneen discours la waaye gars yi sàcc nañ sànni nañ ay bouteilles suñu supporter dugg nañ ñu génnee leen amul sécurité amul dara wax Twitter wej Sénégal Congo ñu perdre instant bi attention ñoom soo moytul duñ dem sax barrage. gëw ma ko de. waaye seen match contre Soudan moom final lay doon. dinañ ñëw si yow yëpp incha allah ñu jaar si présentation yi comme d'habitude man la Mamadou Ndiaye ñu may naan Big Mo maa ngi ànd ak sama waa ji l'expert Mamour Diouf. ñu koy naan Insane. maa ngi sa ginnaaw yow yaay capitaine bi. so guys welcome back to Sportcast 221 is your boy Insane from Salau the Senegalese boy yeah ma ji let's go. ak Cheikh Ndiaye ñu koy naan CJ naka la. yaay jaajëf sama gars yi comme dab maa leen di ziare di leen dalal ci épisode bu bees waaw man comme dab rek ba xol yaa ngi féex tey moom épisode ruube lay doon quoi xaar leen lu nekk ci épisode bi. tey yow lépp mën a nekk. lépp mën a nekk tey. waaw ak technicien bi ma ngi gérer caméra bi 13 ñooy ziar. waaw salaam sama gars yi maa leen ziare ñëpp di leen wax welcome back ci suñu épisode bu bees tey moom mooy loolu ñoo ko fa am. waaw mi ngoog su ko defee tey moom épisode Sénégal la quoi drapeau yaa ngi fii xam nga gars yi sol nañ maillot logo baa nga ne logo bi sax version rouge la foofa toj xam nga su ko defee ñu daal di jox Mamour Insane rek mu ñëw indi ñu analyse pré-match nu mu gisee préparation Lions yi ak ambiance bi stade bi dégg naa ban heure la fee stade bi est-ce que du 3 heures avant. non midi fees na del ba gars yi di xëccoo. et cetera waaw yow daal ñëwal si kii rek pré-match bi rek. bon match bi moom la may wax sax si trêve bi mois bi dañoo waroon gagner 2 matchs yëpp pour lead groupe bi parce que fi ñu nekk foofu suñu place quoi nekkul loo xam ne surprise la wala dara mais foofu mooy suñu place mooy première place because suñu xoolee ranking bi ñun foofu mooy suñu place foofu lañu war a mën a taxawee kon nag xëy na nag démarré wuñu bu baax suñu compétition moo waraloon sax yenn pression yi mais si c'était à l'ordre normal rek tey jii duñ fi nekk di indi détails et tout gis nañ nag équipe bu serré les 2 matchs ñëw nañ contre Soudan préparé ko joué ko gagné ko aisément sans aucun problème mu desoon nag contre Congo bien vrai que ne amoon na pression maanaam réseaux sociaux yi wax yi et tout xamoon nañu effectif rek jour xooluñu leen xamoon nañ aussi tamit si footballistiquement mënuñu leen mais ñoom lépp loo waxoon rek dañ naan la stade des martyrs la marmite j'espère que vous ne maîtrisez plus maintenant. léegi nag ay sànni xeer de. c'est normal parce que ay waxkat lañ. booy ay sànni xeer de. ay waxkat lañ 1 mois ñu téye ñu si internet bi kenn du wax. 1 mois 3 mois kay yow yàgg na. depuis match aller bi waaw. loolu dafa métti woon ko. pression man. match bi pression boobu laa ko joué est-ce que suñu gagné man dinaa duggati si réseaux sociaux yi. man loolu moo nekkoon sama kii xam na mode avion laay laal rek. dama am phobie TikTok si TikTok moom yooyu lañ lay jox. foo tourné waay mode avion laay laal gars yi pressing bi ñoo ñu def moo grave mais bon gis nañ Congo tamit man moom fenn naw naa leen fa quoi et que je tenais
à la seen message suñu côté compatriotes yi gis ngeen congolais yi dañoo pare nekk bëgg seen dëgg fajar teel ñu génn ñoom ñëpp dem stade mais ñun 50 000 places mënuñu ko feesal et je le répète 50 000 places du dara war nañ koy feesal Afrique yëpp seen match yëpp huis clos lay doon ñun Sénégal kese ñooy jouer suñu stade bi empty xam naa après yow di nga si ñëw. lu waral loolu. ak tamit lan mooy solution yi peut-être dinañ si wax. mais ñu gis congolais yi ñu bëgg match bi teel a génn yenn match bi mais bon l'expérience a fait la différence. waaw CJ yow noo gisee affaire yi gaañ. non man moom match bi moom wax dëgg yàlla avant match bi déjà waxoon naa ko musuma tiit même bi Congo bi mu demee avantage 2-0 sax man xamoon naa ne équipe bii nii maanaam yorul dara par waxoon naa ko avant match bi suñu naroon a match nul par des erreurs suñuy erreur lay doon te loolu la fa demee sax suñu ñaari bii ñu encaissé moom par ay erreur défensive wala erreur yu ndaw ay sew-sewaan lay doon quoi xam nga donc offense tamit mun naa ni ngàcce ngaalama Pape Thiaw changement yi mu def tamit ça se voit que def na différence mais match Sénégal Congo moom saa yi ni waxante dëgg moom Congo taxu ñoo jóg comme ni ñu ko faral di waxee moom Sénégal ci boppam sax jamono ji équipe africaine est-ce que am na ay africain yu ñu mun quoi xoolal suñu milieu terrain bi xoolal préparatif yi mais li nga wax tamit Mamour li mu wax loolu tamit d'accord naa ci maanaam Congo ñoom dañ leen di gis am nañu ay nit ñoo xamante ni dañoo fanaan ci stade bi c'est vrai que nag niveau yi bokkul peut-être ndax Congo gën nañ ci match bu toll nii yenn nañ ko yenn boo xamante ni saa yi doo sax comprendre affaire bi daa diisoon ci moom ci ñoom. pour man dafa diisoon ci ñoom. daa diisoon voilà noonu la fa demee daa diisoon ci ñoom te tàmm nañu di genre match yi quoi xam nga. loolu tax benn instant xam naa ne sénégalais yi tamit dañ naan ay Sénégal Soudan moom saa yi mooy loolu du leen tax a jug mais c'est vrai que nag match Sénégal war nañ ko mën a kii quoi match stade Abdoulaye Wade. war nañ mën a feesal stade bi quoi ndax duñ créer benn stade bu toll. non beneen match bi sax après dinañ ci ñëw wax en détail. boobu lañ waroon a tàmbalee nag. non bii mooy tàng bi nañ gérer congolais ba pare comme que bee jàll na moom. dinañ ci ñëw quoi mais congolais moom. fimbu yi xanaa duñ fimbu moom tey. léegi début match bi yéen noonu lañ gisee Sénégal quoi parce que Sénégal première mi-temps bi gagné ah. waaye Koulibaly gars yi di ko roulette quoi mais Koulibaly gagné ah. non loolu moom je comprends pas mais. ak Mendy Koulibaly ñoom su fekkee ñoom ñooy ruube tamit. wax dëgg pour man Mendy dafa fakastalu quoi. parce que pelouse bu baaxul tamit dafa glissé. pelouse soo xoolee même Iliman Ndiaye première action dafa daanu quoi. Afrique nag looloo suñu problème parce que yow da ngay am match yu rëy mais terrain yi ñu koy jouer ça de un c'est pas sécurisé deux pelouse yu baaxul y a beaucoup de détails quoi. bon match bi man moom li ma gis mooy suñu entame moo desee baax parce que dañu ne prip ñu gis Congo boo xam ne dafa réservé wu taxaw ñun tamit ñu xam ne équipe bi ñoo ko mën ñemewuñu mais ñun tamit ñu réservé wu da ngay gis ne ñoom suñu yoree bal ñun duñ def pressing dañuy taxaw xaar leen moo ne ñoom suñu jàllee suñu milieu terrain bi rek dañuy am dara loolu nag moo ñu gënoon sonal premier mi-temps bi mais après deuxième mi-temps bi si tu vois am na lu xaw nañ ko rectifier quoi d'après man. man moom wax dëgg fa yàlla li ma gis mooy xam nga football Afrique yombul Afrique wax dëgg fa yàlla yombul dara même soo mënee équipe déjà yow da ngay dem réew boo xam ne ñu si bëri parfois sooy football équipe bu ndaw ma soo fa dem parce que joueur Sénégal yi mas a dem Congo xanaa cadre yi mas nañ fa dem benn yoon ñaari yoon match kii. waaye 2011 lañ fa gëj. waaw voilà yaa ngi gis xam joueur yu si yëpp mosuñu faa dem yow soo wàccee réew boo xam ne ma soo fa teg sa tànk parce que gars yi dañuy comparer Afrique ak Europe Afrique yow soo nekkee portugais espagnol réew Europe yëpp dem nga fa pare xam nga soo ñëwee fooy gérer xam nga nooy gérer réew mi mais yow da ngay wàcc réew boo xam ne yow mosoo fa teg sa tànk loolu day laaj nga adapté wu. deuxième bi mooy pelouse du baax pelouse bi baaxul Afrique rarement ngay football si terrain boo xam ne pelouse bi baax na xanaa soo demee ay réew Maroc ay Égypte Sénégal moom léegi am nañ pelouse bu baax parce que stade bu bees la moo tax mais Sénégal yàgg nañoo football si pelouse yoo xam ne mooy loolu yaa ngi dégg léegi nag après nag da ngay gis ambiance Afrique gars yi dañuy acharné wu de trop quoi parce que Afrique dañoo am africain si boppam moo am benn rivalité entre ñoom ñaar ànduñu loolu tax bon du ma dugg si ay affaire politique ak yooyu mais africain si boppam àndul en général donc yow soo ñëwee sa réew duñ la accueillir bu baax
réew mi mosoo fa wàcc doo am pelouse bu baax ba noppi football africain dafa xaw a mbaame quoi maanaam dafa xaw a mbaame dafa physique de trop donc pour même soo mënee équipe pour nga dóor ko c'est tout à fait un problème léegi nag Sénégal moo tax mu départ bi xaw a metti et cetera léegi nag moment boobu nag loo tax may dal si kaw Koulibaly ak Mendy moment boobu joueur yi am expérience mel ne Koulibaly Mendy kan ngay wax yow 13 wax Sadio Mané et Gana Gueye suñu cadre yi. Sadio Mané Gana Gueye. non tey kenn gisul ci ñoom. très franchement. Koulibaly Mendy Sadio Mané Gana Gueye genre match yi ñoom ñoo war a canaliser ñeneen ñi. waaye su fekkee yow sa meilleur joueur Iliman Ndiaye la te Iliman Ndiaye France la juddoo màggee fa. bu africain en soi maanaam ku màggee Afrique. métis yow mu nekk muy galvaniser gars yi di xama di indi ferveur bi di indi xama di mel ni leader quoi mel ni leader si terrain bi yow y a problème parce que yow Sadio Mané yow mënoo am Ghana mënoo am plus de 100 match équipe nationale Koulibaly plus ou moins la même chose Sadio Mané plus ou moins la même chose yow benn boy boo xam ne kii gën laa nekk si match bi loolu c'est pas normal moo tax après bi ñu duggee si vestiaire yi foofu lañ gisee différence Pape Thiaw ak Aliou Cissé man deuxième mi-temps bi man tey deuxième mi-temps laa nangul Pape Thiaw in Pape we trust waaw tey moom damaa leer ne man yàgg naa défendre Aliou Cissé ku ma yàgg seetaan xam ne yàgg naa défendre Aliou Cissé waaye tey damaa leer ne su nekkoon El Tactico Sénégal 2 lañ koy dóora wala mu am match nul tëju pare si match bi waaye Sénégal daa dugal 2 bi yu gaaw di gën a dem xam nga changement de mentalité boobu yàgg nañ ko xaar ci équipe bi quoi donc Pape Thiaw franchement Pape Thiaw tey moom ku la nangulul rek daa soxor 13 yow mën nga ñëw indi sa xalaat. waaw comme ni nga ko waxee rek man je pense que ni ñoo bokk xalaat bokk gis-gis ci côté boobu parce que man très franchement match bi foogoon naa ni suñu cadre ñoo def différence mi cadre yi nga xam ne moom lañ lim léegi nii surtout Sadio Mané foogoon naa ne matcham la quoi mais il est passé à côté. Gana Gueye waxi nopp keroog gis nañ ni voilà ñetti booy leen teg contre Soudan match bi jàll xam nga. man maa ngi ko doon xaar ci match contre Congo bi parce que comme ni nga ko waxee rek match bi maanaam match la boo xamante ni si pression bi dafa bari woon n'est-ce pas engouement bi fans yi xam nga yombutoon daal man dama yaakaar ni genre match yi ci yenn booy dafay xaw a metti parce que psychologiquement c'est pas facile pour nga gérer ko bu ñu waxantee dëgg te yàlla tax match bi démarré man ma gis 4 ñii man ñoom laa doon gën a bàyyi xel gars yi di bennal ñu ni deetawaay Iliman Ndiaye jug def différence beneen bi national laa ci yokk mi Pape Gueye quel match voilà Pape Gueye c'est autre chose comme am nañu fi bëggoon teg Pape Gueye baare anañu Pape Gueye man tegu ma ko baax man moom tegu ma ko baax non man kii laay doon Gana Gueye Pape Gueye ak kii nii Habib Diarra Camara non Lamine Camara Habib Diarra Lamine Camara Pape Gueye ngay doon Habib Diarra fii vaarang fi de vaar Habib Diarra laay doon maak instant benn instant ñoo bokkoon xalaat yow it Habib Diarra ngay doon parce que damaa jàpp ne sa Gana Gueye looloo tax doxul tey parce que Gana Gueye fii kii taxaw Pape Gueye foofu noonu foofu sa lay gën a fubalee sortie de balle quoi mais en fait tey sortie de balle dafa yéex quoi di ngi noonu quoi c'est que Pape Gueye dama foogoon ne match bi du matcham xam nga ñun maanaam suñu mentalité dafa xaw a nekk ginnaaw ba léegi te football dafa évoluer côté boobu actuellement nii da ngay gis ni ay boy dañuy jouer di def différence tey loolu laa gis te loolu mbégte la quoi contentement la damay wan ni cadre yi mën nañoo commencé dem nànk-nànk ñoom it na nga xam ni seen heure léegi mu jot si quoi bu ñu waree bàyyi nañ bàyyi booy yi pare nañu tey laa ci am confirmation ay Cheikh Tidiane Sabaly dugg 5 minutes def différence loolu laa yàggal laaj Serif Ndiaye Serif Ndiaye da naan nu am temps de jeu ok Cheikh Sabaly ngi nii Serif am na temps de jeu tey te dugalul ba tey di def ay fur rek defu fi dara topp gaay te ni bëri démb laa dugg commenté waa Medina di ma saaga c'est que football du sentiment équipe nationale du sentiment sélection du sentiment dañuy wax li fi am jàll ci leneen Cheikh Sabaly maanaam convocation bi ñu ko convoqué góor ngi nii da doon kaas du yoon ana Soumano mais gis ngeen différence non waaw def na différence def na passe de c'est l'essentiel quoi voilà donc Pape Thiaw moom mosuma wax buñ ko woote dama ne bu mu départ non waxuma Jackson de Sabaly ngeen doon kaas yi ñëpp rek nekk ci Jackson ñoo ngi ci Krépin Diatta aussi Krépin Diatta dégg naa ñu bari doon dal ci kawam pourquoi ñu koy convoqué amul temps de jeu tey gis ngeen match excellent encore tey maanaam booy ñoo jël match bi
jouer match bi gagner match bi. waaw tout simplement. match milieu la. match xale la. match milieu la. xale yi ils sont prêts man yàgg naa kaa wax Afrique ñoo fa man. mais doo tudd Serif Ndiaye tamit ngeen. Serif amul lu may wax ci moom. man kii dugal laa man kii dugal laa xam. non frère non da nga may déglu quoi. déggal ñaari fan si Jackson ñu ngi dugal Jackson Jackson rek la ñuy topp. Jackson lan la fi def à part Jackson rek la ñuy topp. pause namp yi Mamour Jackson yow ak sa digganteeg yàlla Jackson à part bii bi. dévié na paas na. dévié. paas dévié. Mamour ma ñëw lan la fi def dama ko may. lan la def. waaw mayel Thérèse jox ma ko. Jackson lan la def lan waaw ma ñëw Jackson def. paas naa mayel Thérèse. Jackson à part benn bii boo xam ne da koo dagg bal bi dugg. fi dara saay. Jackson deful dara. waaw ok mais Jackson yaa ngi soog a ñëw. Jackson daan na def dara gars yi naan dugalul. tey na contraire la def. deful dara waaye dugal na. ba tax yéen ñëpp noppi ngeen. préliminaire bi dafa jeex. ñaar ñii ñi sonal ci groupe bi. di kaas tey ngeen dee. gaa yi menacé naan tey ngeen dee. tey ngeen dee yéen 3 heures de temps. podcast bi da yàgg tey. xool groupe bi. loolu moom preuve yaa ngi fi. waaw moom mi mais c'est normal. yow mi instant yow bi première mi-temps yow lan nga wax ci Jackson. non dama ne Jackson moom indiwul dara tey. Jackson gars yi ay centre yu yomb. Jackson gars yi 5 minutes nga war ñu wàcceel bal ñu jubile garaay bi. boobu la match bi. waa léegi ma laaj leen benn affaire xaaral. mais lan laa la wax ma ne la match bi suñu mi-temps wee. waxoon nga ko premier 10 minutes yi Jackson indi ko. waxoon na ko waaw loolu waxoon na Jackson I love you man. loolu waxoon na ko man I love you Jackson. mais yow 45 minutes bi arbitre sifflé fin 45 minutes ñun ñëpp d'accord nañ ne Jackson. non man waxuma dara. man j'ai rien dit du tout. man ay réaction laa indi reetaan leen. man I was so disappointed wallahi. c'est normal parce que xam nga ni ndax xamu ni Jackson yi ruwul dara. yàlla xam na ne non yàlla xam na ne tey xaaruma woon Jackson xaaruma woon Elimane xaaruma woon Pape Gueye man 4 cadres laa doon xaar tey. c'est ça le problème moo tax bëgguma dara. man Jackson def na différence dugal na ñëppay noppi tey. tey ñëppay noppi. mais on s'en fout des na quoi. dugal na. des na man sama waay la man dama koy mais béy mën nañ wax ni lii lañ koy yàgg sant maanaam même su deful dara na dugal ndax attaquant loolu lañ koy sant quoi maanaam man moom mun par force naa kaas ndax saa yi ñun daa am luñ fi ñu ko xamee su ñëwee nag di liggéey finalisation bi di dugal genre bii yii te du def maanaam du indi jeu grawul moom na dugal daal ndax suñu attaque loolu moo yàgg nekk suñu problème mais exploit individuel la de. attaquant waaw daal foofu intelligence la quoi loolu moom intelligence fu mu taxawee noonu voilà foofu ça se voit que am na lu mu liggéey tamit ci été bi nii te su continuer am dem bàyyeen Kane topp ci ginnaaw Kane il gën a voilà gën a confirmer loolu tamit ndax attaquant yi loolu lañ soxla ci attaquant yi imaginez début kii qualification coupe du monde yi benn kii nu mu tuddee sax Habib Diarra ak Pape Matar Sarr ñoo nekk meilleur buteur ana suñu attaquant yi ana Boulaye Dia ana Sadio ana Jackson maanaam ñoom ñoo war a ñëw def différence bi taay mais c'est vrai que tamit foo bàyyi Serif Ndiaye mais Serif Ndiaye moom tey moom man maa bu dee yow amoo dara lay wax tey moom man maay wax ndax maa ngi ko doon défendre ay jamono yee passé mais tey moom Serif Ndiaye moom wax dëgg yàlla kon ni ma ko waxee daaw amul place ci suñu équipe bi moom. waa Medina. il faut le dire. Serigne Dia day ñëw wër si waa Medina waa Medina yéen laay waxal loolu lay wax baax na mais ne wax dëgg fa yàlla léegi nii jamono ji nii. am na ñeneen ñu ko gën a tàng kon Sambou Soumano. Idrissa Gueye on va voir lu muy def Udinese. Sambou Soumano saa yi nañu wax dëgg mais kii Chérif Ndiaye fu muy football noonu stade Belgrade xaw ma. foofu amul niveau championnat bi amul niveau quand même su fekkente ni mi ngi jouer Ligue des champions ndar na jouer Ligue des champions kenn xamul teel a toog lay def anyway saa yi na jéem a lijjanti beneen championnat bu gën a am niveau mais Chérif Ndiaye moom wax dëgg fa yàlla moom li ma gis nii yaa gën a xam ni naroo am naroo gën a am temps de jeu ci équipe bi ndax. mais tamit quand même 12 minutes la football xaw ma 13 minutes. mais Cheikh Sabali 7 minutes la am. voilà ñoo def différence. contre Angleterre aussi. bokkuñu kii Kamil la non Kamil. delal Angleterre aussi. Angleterre moo dugal troisième bi. c'est ça la différence. c'est ça. non man comparé wu ma. Famara Diédhiou 10 minutes da ngaa war a exploiter. CJ Famara Diédhiou. lépp loo am comme ça su Famara Diédhiou ñaata yoon. Famara Diédhiou ñaata minutes la daan joué. mais dañ ko doon compal des fois mais ñoom compal yim départ yëpp daa dugal. mais ma jeexal ci Chérif
novembre maa ngi xaw ma octobre la woon xaw ma novembre maa ngi doon kaas waroon nañ ko may plus stratégie ñu xam moom lu ñuy def am na benn match ñu dugal ko 115 minutes am bon à part jeu bi link up jeu play mais amul lu mu apporter de plus que Boulaye Dia ak Jackson lu ñuy def quoi xam nga donc man mun naa ni suñu amee beneen style de attaquant moom dinañu arranger ndax moom sooy xool lu muy apporter de plus que Jackson ak Boulaye Dia. c'est que ñun suñu problème ñun suñu problème sénégalais ñun. man xam nga lu tax ma ni xam nga lu tax ma ni woon Chérif Ndiaye waroon ak G ndax El Hadj Malick Diouf centre yi muy def soo amoon benn attaquant comme Chérif Ndiaye ndax moom mun na mëkk. affaire yooyu dinañ ko mën a exploiter. mais ñun Sénégal si boppam Limace ay service Simol bi dafa am problème attaque. Macky Sall bi su demee ba leen koy wax ne leen former des attaquants qui savent marquer des buts. waaw mais ñun depuis kii nii jamono yi Demba Ba. Papis Demba Cissé ay Moussa Sow. lañ gën a am buteur ay ñoom Mamadou Niang. Mamadou Niang 2011 moo fi rey kii 2011 Mamadou Niang moo rey Congo. ouais c'est vrai de. ba mu la ñuy. balaa may dee rek gars yi di ñëw naan ay Famara Diédhiou ak. boobu lañ gëj a am attaquant depuis boobu. attaquant dugal yow suñu xoolee compétition bii nii li muy rëy yëpp ñun amuñu lan ñan ñoo dugal militaire ñoo dugal tey kan moo dugal Pape Gueye Pape Matar Sarr ak Jackson. sa Jackson mi ngi si 23e match xaw ma 22e match si je me trompe pas 2 bi. Iliman Ndiaye combien de match amul ay bi pass sa amu ko. mi ngi joué quoi en fait mi ngi améliorer lu bëri mais on a besoin beaucoup plus d'efficacité parce que football ku la dàq dugal moo la dàq mooy gagner amul secret il faut marquer pour gagner et que ñun suñu bëggee nag rivaliser ak les Brésil les Argentine les Espagne on doit marquer des buts encaissement suñu défense moom macha allah li ñu encaissé bëriwul yéen vous avez rien compris rien ci Chérif Ndiaye rien yéen mënoo leen comparer Chérif Ndiaye ak Sabali ci impact ci match ku dugg dernière 10 minutes ndax kii ailier la kii neuf la Chérif Ndiaye su dugalul lan lay def ci terrain bi dara xanaa centre am mu mbëkk wala du yëkkati bal bi mais loolu mën na ko mais def ko loolu mën na ko ay faute kay dafa def ay coup franc la waaw ok mais Chérif Ndiaye gis nga présence am ci terrain Giroud def na coupe du monde ba mu jeex dugalul paasul. bul takkale ñaari non xaaral dugalul paasul. on est d'accord dugalul paasul mais lu tax France doon football. mais c'est lu tax Chérif Ndiaye dugg parce que day dévier attaque bi ak. day sonal parce que physiquement day sonal défenseur yi léegi physiquement su sonalee défenseur xaaral ma yeggali. physiquement ku mel ne Chérif Ndiaye su sonalee défenseur Sabali day am espace yaa ngi dégg donc Chérif Ndiaye donc li tax Pape Thiaw dugal ko nekkul pour su dugalee baax na su dugalul tamit baax na parce que. dañ koy bàyyi xel yaa ngi dégg ku mel ne Giroud la même chose Famara da doon jouer pour loolu Famara parfois day jouer match boo xam ne doo sax xam ne mi ngi si terrain bi day for benn bi dugal ok loolu qualité individuelle la mais suñ xoolee si wàllu équipe attaquant neuf bu am taayu Chérif Ndiaye ñëpp dañ koo soxla même su départul parfois match bi day cool mën nga am benn centre benn bal bu rebondé mbëkk dugg su loolu amul di nga défenseur dañu lay bàyyi xel parce que dafa am doole dafa njool yaa ngi dégg léegi nag loolu day ubbi espace Chérif Ndiaye pour yow Chérif Ndiaye su nekkuloon si biir terrain bi Sabali dina am espace boobu pour dugg ba si biir et cetera. waaw mën na nekk xam nga lu tax ma ñëw problème bi leen la ñun dañoo am ñaari attaquant yoo xam ne li nga décrire léegi nii ñoom loolu la ñuy liggéey. du loolu laay wax donc troisième attaquant bi. Boulaye ak Nico Boulaye ak Nico tolluñ ne Chérif Ndiaye. non soxla wuñ physique boobu sax. tolluñ ne Chérif Ndiaye njooluñ ne Chérif Ndiaye amuñ doole li nga wax léegi Chérif Ndiaye ëppewul noonu doole Boulaye Dia waaye Boulaye Dia même Nico sax Jackson ailier Nico moom xaw na taay benn la Boulaye Dia lay football 10 daaw saison bi yëpp 10 la ko waaw ma ñëw wala Boulaye Dia kii Nicolas Jackson amoon na ay match mu doon jouer 9 di ailier waaw kii di ailier kii di 10 nga bëgg koo tëkkaleeg Boulaye non mais ok mais entre temps changé nañ seeni rôle def na leen ay 9 te mën nañoo gérer loolu. li ngay wax nii mais même ma ñëw rek même ma argumenté ñun suñu équipe nationale dañoo am ñetti attaquant man su ma amee ñetti attaquant ñaari yu ndiroo ñetteelu bii lay xaar ci moom. parce que li nga décrire sànq nii Jackson loolu lay liggéey. loolu ñëpp ko xam boo ci àndul yoroo ko Famara Diédhiou nga may wax ma ne la ok wala nga ne ma kan kii nu mu tuddati. kooku la Mbaye Diagne voilà Mbaye Diagne Famara Diédhiou Chérif Ndiaye
ñoom nga am yu am caractéristique yooyu 9 à old school. mais Chérif du dugal. du dugal mais Chérif dina dugal mais c'est kañ la dugal. dugalul équipe nationale. non équipe nationale. équipe nationale la ñuy lijjanti. non man dama waaw équipe nationale dugalul. bu dee club moom bul ko sax boole ci waxtaan bi. moom bu dee club day dugal. bu dee club bul ko boole ndax yow soo demoon serre bi sax yow tamit di nga fa dugal. mais gis nga yéen waroo leen xool bii Chérif Ndiaye. Chérif Ndiaye bi mu duggee. bi mu duggee waa Congo di ko bàyyi xel. la flan yi ubbeeku. waa baax na dem leen seetaanaat. I don't think so. I didn't see that. dem leen seetaanaat. mais match kii bi El Hadj Malick Diouf tey moom daf ma bett quoi. non mais El Hadj Malick Diouf moom café Touba xoolal dootoo. xam naa daa naanul café quoi loolu. non waaw yow Bakaabu di wëndeelu si. tey waa ji da koy romb nu mu ko neexee. li ko neex la ba pare El Hadj Malick si kaw du fa yóbbu dara. si suuf ñu ngi koy bëgg a rey su nekkee lii moom lay continuer man il est préférable. non Wan Bissaka nekk kaw ga mënu Wan Bissaka fa nekk. non Wan Bissaka nekk foo woon de. non moo fa nekk Elia moo nekkoon ci kaw. Wan Bissaka kaw ga laa lay wax kaw ga. waaw mais kooku Wan Bissaka. Elia moo xoloon bëgg a rey. waaw day yokk bal bi xoolal lu bëri. mais am na benn buddi ma ni mais non El Hadj Malick Diouf. man xam na laa gisoon nangu lii waaye lii dafa lan laa gisoon ci deuxième mi-temps coach bi génnee ko dugal Jacob. parce que première des choses avant ngay attaquer il faut défendre. loolu d'accord na il faut défendre. El Hadj Malick Diouf daa waroon génn loolu tey moom indiwul termus indiwul café Touba xeeliwul séddalewul. séddalewul tey séddalewul dara mais nag bon c'est normal parce que xale la quoi. on doit le comprendre. xale la pression bi muy soog a jël si match boo am dimension bi nii. bon c'est man mi ku ma fa tegoon xëy na du ma sa daw. ngay lox nga naan bu doon yow kay. saa comme moom géré na ko ba fii mais nag teewul dañ koy kii mu gën a améliorer mayaat ko temps mais nag. défenseur moom premier rôle moom mooy c'est à défendre. loolu mais lii jaar la Jacob ñëw. jaar la moom. mais na liggéey vitesse bi de. non man du ma jox faute El Hadj Malick Diouf moom def géewul on est fait mais Koulibaly moo nekk si wetam Koulibaly moom. non Koulibaly moom. non vraiment. tey moom capitaine bi non vraiment. on a compris mais ni wax de dëgg non c'est vrai mais suñu gisee benn affaire boo xamante ni doxul tamit foo ñu wax ko quoi. lii nii El Hadj Malick Diouf li mu def nii jaar la dinañ ci mën a jàngat. lu bëri dinañ ci mën a jàng ndax mun naa ni pression bi moo ko jàpp quoi. il faut le comprendre mais tamit beneen yoon comme ça lii préparatif pour coupe d'Afrique bi la tamit. ndax coupe d'Afrique bi tamit noonu la fay demee xam nga. te c'est vrai nag Jacobs mais mënoo changer ñëpp nag quand même ndax. man mun naa ni Sadio Mané tamit waroon a gën a teel a génn quoi. 75e minute war na. même chose. après première mi-temps bi kay. non loolu day teel. non Sadio tey 75e minute baax soo waroon a génne kenn kay Jackson nga waroon a génne ci première mi-temps. Sadio doo ko génne 45 minutes mais 50 minutes. 75e minute baax na. 50 non Sadio tey nekku ci woon bi mu duggaatee première mi-temps. deuxième mi-temps ba mu fubal 5 minutes da ko waroon génne. Sadio Mané cër. nekku ci woon xam nga lu tax. attends on jox nañ Sadio Mané cër. ñun moom jox nañ ko cër. ñun apport indil nañ ñu lu bëri. Sadio Mané gàcce ngalaama maanaam defal nañu lépp. ñun moom sant duñ la dara wax dëgg fa yàlla moom. defal nañu lépp mais yenn saa yi def il faut savoir que. mais nit day jëm li nga doon def d'ici à 5 ans. 7 ans ci ginnaaw mënatoo ko. that's true xam nga donc yenn saa yi nii Pape Thiaw lañ man du sax Sadio Mané mais Pape Thiaw lañ laa doon wax quoi Pape Thiaw laa ko doon wax depuis le début ndax Iliman Ndiaye soo ko tegee côté gauche. ci lay gën a gis waxoon bi passé ngeen naam da ngay gaaruwaale de. mais saa nag baax na mu départ quoi parce que benn instant moom mu départ. day tax ba équipe adversaire bàyyi ko xel même su indiwul dara. dañ koy bàyyi xel. même su duggee deuxième mi-temps tamit man du ma kaas mais noonu la rek. kan moo dugg deuxième mi-temps. ndax xam nga lu tax. kan Sadio Mané. mais waaw même xam nga lu tax ma ni lool. soo tegalee boy soo tegee boy Cheikh Tidiane Sabaly day sonal ailier yi. day sonal défenseurs yi. xanaa déggoo li ma la wax sànq. mais moo yeggali soo ko tegee boy benn Iliman Ndiaye wala c'est vrai tey. Assane Diao nekk fi woon. Ismaïla Sarr nekk fi woon mais si Coupe d'Afrique bi par exemple soo commencé teg ñaar ñi day seen défenseur dañuy sonn. ndax dañ leen di dawloo di leen def la soo dëggalee benn Sadio Mané fin de temps moom day ñëw rek. comme beurre saa yi. non loolu moom ànduma ci man ànduma ci. non man nangul naa non Sadio Mané du dugg. mënul toog ban quoi mënul parce que Sadio Mané déjà âgé na donc ku âgé doo ko dugal deuxième mi-temps. si Sabaly ngay dugal deuxième mi-temps mu toj match bi. tey feeñ na sax.
Sabali pour yow soo ko départ loon li mu def tey dina ko def. non du am mës a def non du am du ko mës a def du ko mës a def. xale la de contre Angleterre lu tax mu def ko li mu def. fañ ko doon xaar la ñëw. mais daa départ wala daa dugg deuxième mi-temps. voilà mais ñamaguñ ko premier mi-temps de. voilà foofu laay waxee. dañ ko ñam xool. prochain match contre Sud-Soudan pour man moom war nañ ko teg. xaaral ma jox la dama expliquer nga comprendre. ndax yenn saa yi nii wuy ma yenn saa yi nii Cheikh Tidiane Sabaly Sénégal la tamit def foofu. non mais kan la ñuy football. waaw moom la Sénégal la Mauritanie. Mauritanie waaw ok. non Jamiadio la contre Mauritanie. kon Mauritanie war na mën a départ quoi. Mauritanie fàttewuñ leen. saa yi jëlal Diouf. non fii moom. non Diouf défensivement. mais Diouf lu muy dox. dara indiwu ko laax tey. zoomal fii. ñaari bii yëpp kay. mais ñaari bii yëpp si moom la jógee c'est avant bii sax. centre yëpp fa la doon jógee. booy fee comme Mbalka dara lu ñëw jàll. non comme Serou Lawbe. mais noo ko waxee sànq. comme Serou Lawbe lu ñëw jàll. Diouf comme peñe marché mooy. mais Diouf looy xoole. Diouf tey comme peñe marché. non dafa rëy quoi. damaa meroon quoi saaga naa ma mais maa ngi jégalu jëwriñ le treize sax suba le treize dama koy seetaani. non jëriñ mi xam nga rek yaram yee taal quoi yéen saa yi mais alhamdulilah quoi alhamdulilah màggal gi moo ko jàpp. Pape Matar Sarr dugg na. xoolal Diouf nangu naa de maa ngi tuddee jégalu Sarr yaa ngi jàmbaar Sarr yaa ngi koy gis sama waa ji mais oui yaa ngi koy gis mais big oui ma saa yi daa am kenn gu ma woo naan ma xanaa Pape Matar Sarr da leen di fay ngeen di wax ngeen koy wax waaw man loolu la gars yi wax de man lu bëri loolu ñëpp loolu wax naa ma sa zóor la may ma loolu man loolu jaaxal la woon mais ñun loo am rek la ñuy wax ñun moom loo am rek la ñuy wax may ma loolu El Hadj Malick Diouf mi ngi def fi match waaw aca ñëwal alors Pape Matar Sarr de God Pape Matar Sarr damaa dem jàkkaarloog moom ma xool ko saa waay di photo wu may bees yi saa waay gayen bi mu takkee jabar ba léegi laa lay tegal nii laa la wax nii waaw yow may jabar day defar nii jabar na la jig de jabar na la jig waaw wala naa di foofu lay ñëw jabar na la jig zoom ko am célibataire la célibatus jabar na la jig jabar na la jig de benn affaire nag li may yàgg wax takkee jabar ba léegi man xaar ma nuyu sama jabar ji man xaar ma dédicace sama jabar nuyu leen seen jabar yi non kon affaire bi comme loolu la affaire bi loolu la nuyu leen seen jabar yi Sénégal macha allah waa France ñu ngi leen di nuyu waa France waa Angleterre waa Italie maa leen di nuyu big dédicace koddu xoolal oui ma waa Angleterre deuxième ñaareel bi maa leen di dégg xoolal gars yi oui ma waa Sénégal ñetteel bi maa leen di treize gars yu bëri dañ may message ba si TikTok bi naam Pape Matar Sarr xanaa da lay fay xanaa moo lay jëndal ticket xanaa yow vidéo Pape Matar Sarr kese ngay dugal sa wallaahi Pape Matar Sarr sa musuma jox ticket yëpp sama xaalis la jar tamit damay wax tey jii bis bu yàqee fii laay taxaw tamit yàq ko ñu xamee parce que ñun dañuy dem seetaana sport la ñuy dund ñun waaw ñun benn nit rek la ñuy topp muy drapeau vert zone rouge à part ça topp ñu keneen non blague à part li ma bëggoon wax si Pape Matar rek Sarr gars yi dañoo gis parce que man damaa dem gisante ak Pape Matar Sarr te loolu cadre liggéey laa demoon man yaa ngi dégg kii day dem Tottenham Pape Matar Sarr grand joueur la Pape Matar Sarr ren saison bi kañ la commencé il y a 3 semaines. waaw un mois il est le meilleur milieu terrain au monde laa lay wax nii. jamono ji actuellement. du ma ko bañ forme laa lay wax. wax léegi daa ko forme laa lay wax. du ma ko bañ. il est le meilleur milieu terrain au monde. mun naa ko àdduna bi jamono ji tey la lan 9 septembre 2025 jamono ji Pape Matar Sarr mooy milieu terrain bi daa ko fubal si àdduna bi. le 13 léegi xaar Pedri moo gën a aay Pape Matar Sarr mais man forme laa lay wax waxuma la kii daa ko fubal forme laa lay wax. nekkul ci forme. mais waaye yow doo ma bàyyi. Pedri waaye doo ma bàyyi. Pape Matar Sarr j'ai ñetti match Tottenham jël ñaari homme de match. wala benn boo xoolee match Espagne. non contre City. même contre City homme de match la jël beneen match bi daa dugal. waaw mooy kii barki démb ñu nag Soudan Pape Matar Sarr lu mu def. dugal ngandi bi waxuma la bii bi de. Pape Matar Sarr contrôle yi mu doon may si terrain bi laa lay wax nii. orienté yi peace and love yow wax leen peace and love. peace and love peace and love waaw day na balaa gars yi di yaakaar ni dañoo. non xaaral kenn non mën naa cee ñëw foofu wala. ñëwal bismillah tey Pape Matar Sarr ñëw dugal bii décisif bi la yow nar a yóbbu coupe du monde. loolu ban militaire moo ko gën a nekk si forme laa la wax. kenn
Pape Matar Sarr daaw ñun ñoo ko fi doon xas de. ñun ñoo ko fi doon naan nooy boy la nooy boy la ñun ñëpp pape nangam sangam waaw lu may wax sama choix di west ñun ñoo ko fi doon wax de ñun yaa ngi si digg ñaa ngi tàng bi si British boy moo tax jën saa nii moom saa léegi man saa nii la fa fekk de man dem Pape Matar Sarr bi ñuy wax tour Premier League yi joueurs yi di présenter seen bopp maa ngi taxaw foofu dama koo xool yaa xam napp dama ko xool mu ne Pape Matar Sarr mu ne Pape Matar ma ne non ren day changé ren moom da ngaa indi yaay gay de non xam naa pape ren Pape la wax non xam naa loolu moo nekkoon ci xelam bi mu mais moom la gisee mu ni non xam ne sénégalais fi nii dama ko teel a nuyu dama ko teel a nuyu mu ne ma yow kon sénégalais nga kon suñu bokk sénégalais ñu ngi fii ma ne ko waaw moom dañoo lijjantul moo tax mais quand même mais bëriwuñu loolu en fait sénégalais dañoo xaw a tasaaroo mais Pape yenn saa yi nii sénégalais yi ñu ngi fi day ñu lijjanti nag sénégalais yi ñu ngi fi keroog dama estat teewal ko toog si premier rang ñëw na ko Pape mu ne ma waa ma ne ko sœur bi mu ne ma nii mais après anam dafa maa xool ba ma gis ko mu aju ma man tamit xam nga rek. mais vraiment bon mooy loolu. 3 semaines yi ñu nekk nii Pape Matar Sarr il est le meilleur militaire au monde. d'accord moom àdduna laa lay wax de. ak Pape Gueye bu ko fàtte. Pape Gueye. Pape Gueye mais Pape Matar forme bi mu nekk mosu koo nekk si live am. yaa ngi dégg Pape Matar Sarr day daw day marqué day taakale. loolu lañ ko doon xasee daa nooy bëggul musculation du daw et cetera. ba léegi xam nga keroog ko mooy lu may wax épisode bi maa ngi ko doon wax ma leen Pape Matar Sarr bi ñu xamoon U17 coup franc mu lax ay kilomètres la doon toll li dóor muy dugg jël responsabilité ma ne su ko defee war na ko mën a def parce que il a les qualités li ma lay pour xam li ma lay wax Pape Matar Sarr contre City daa dugalul paasul nu mu def ba jël homme de match wax nga ko xaaral waaw yow mi ngi woon fépp laal bàyyi gis ko laal bàyyi loolu laa lay wax du si lebele il faut se dire la vérité de lu nekk li nga yor moom la lay jox lii leen doon xaar si boy bi nag de wax dëgg fa yàlla parce que talent bi mu ngi fi waaw voilà loolu lii leen doon xaar li leen daal si kawam mooy nooy boy nooy kii bi xam nga oui yenn saa yi nii xam nga football yenn saa yi nii mais xaar balaa ngeen koy tàgg de trop là c'était le moment de tiva de navétane quoi yéen sànq ba léegi yéen koy tàgg bëgguma nag mu ñëw di monter xelam bi saa yi di tegaat ko fii waxaat ko kateme xam boppam na xam boppam na constant loolu leen soxla ci moom ndax yenn saa yi nii jamono ji kon kii nu mu ko waxee woon ci Jackson ay temps moom yoo xamante ni moom moo star bu moo nekk équipe bu mag Pape Matar Sarr même chose moom moo war a ñëw imposer quoi ndax moom tamit Tottenham c'est vrai waaw dinañ ko yàq lu nekk mais mi jeu Ligue des Champions bokk na ci top 6 Premier League concurrent bu mag Pape Matar Sarr concurrent bu mag la Pape Matar Sarr bi ma fi demee dañu seetee 3 matchs ñu joué ak Paris xoolal match bi Pape Matar Sarr joué ak Paris ouais Paris contre PSG Super Coupe gis nga Pape Matar Sarr match bi mu joué waaw mais nañ jàll balaa muy monté non benn rek ma daal xam nga football la dafa bëri critère nekkul si terrain bi nekk am na parce que dafa ànd ak xel bu dal quoi maanaam nga am xel bu dal off the pitch c'est looloo ko dal parce que yow soo amee soxna mu def soo amee soxna waaw mu lay toppatoo fii nii di la toggal ceeb yu neex xam nga sa kër Sénégal boo yëpp ko bëgg pour dire vrai Sénégal boo yëpp bëgg la ba pare tamit sama li may wax rek man du ma wax ne asamaan nii sa gisuma ko Pape Matar Sarr ak action yu muy def nii rek jàppale pupille de la nation mooy xale yu ndaw yooyu keroog rek may na leen 5 millions si trêve bi nii waaw loolu rek geste yooyu noonu rek yàlla su la fay yow ak lu mu def ci ak yeneen il est très cool so macha allah continue comme ça mais nag soo jaadee yoon tamit ñu indiwaat rek man xam nga bi ma gisante ak moom foofu kenn nekk fa ay photographe fa nekk ak ñoom seen mais il est très cool booy bi daa wàccee boppam xam nga macha allah ndax moom moo ma ne ñoo ñu photo et cetera nangam sangam xam nga yow fi nga dajee ak moom stade la xam nga stade beneen environnement la waaw yaram bi day tàng waaw loolu laa lay wax moo tax mais il est très cool vraiment booy bu am benn problème ñoo gën sama jour non man moom leen laa ciy yokk pour gars yi wax Pape Matar dañuy jox xaalis rek dugg na fi génne fii moo tax sax kan moo wax loolu non am na commentaire yi mais am na ñoo xamante ne si aussi loolu dafay am parce que réseau yi am na ñoo xam dañoo am ay géwël propagande quoi waaw di propagande am na lu waral lool mais ñun moom doxuñ ci loolu ala kulli xaal ñun moom vert jaune rouge ku ñu jox xaalis ñu delloo la ko non pas de lan delloo on est pas dans ça delloowuma waaye lu ma saf laay wax non ñun on est digne non ñun on est digne non ma ñëw ma noonu damay delloo xaalis bi non man non attends non maanaam fi ma waxee mooy
jox la xaalis pour ñu waxal la loolu du fi am. du fi am. performance moo tax ñuy wax su fi naree am damay bàyyi. dama leen koy teel a. ma ne bàyyi naa booba laay def. waaye ñaar am principe. man du ma jël. benn zone bu xamul dara bu ñëw ne la waxal ci ñun ñu fay la. loolu du musa billaahi damay bàyyi. loolu du musa soo leen ko accepté billaahi damay bàyyi. drapeau vert jaune rouge moo ni ñor. képp kese. képp ko def naka su dul noonu xaalis pour jàppale ñu ok. waaw loolu mën na benn problème zoom ko. waaye ñun bii rek la ñuy topp. jour buy football fii Angleterre London. Watford Crystal Palace et cetera. Tottenham Watford tamit dañu xaar de ñu fay dem Formose Mendy Nampalys ak Nampalys Mendy. mais am na lu ma bëggoon souligner quoi. lu ma ñoroon man bëggoon naa am antenne wax ko. waaw yow après soo paree mën ngaa waxaale ci kii bi quoi problème sécurité supporter yi. waaw mais waaw foofu la sax mais même alignement bi la. ak kii jam ñaajo am na koo xam ne nii dañ ko war a jox respect peut-être ku ko yeb rek politique nga ko yebee. muy El Hadj Diouf. si. ça c'est vrai. wallahi taalaahi man du ma wax lu ma kiiwul nit quoi mais El Hadj Diouf mooy nit ku baax a baax oyof. macha allah ba pare am respect. gisoo kii ba. match Angleterre bi. foo ko woowee El Hadj Diouf lu muy def da koy bàyyi ñëw si gars yi. waxtaan. ba ci équipe bi nii caractère bi moom xoolal démb. gars yi ñoo dem war a dugg pour def seen kii séance d'entraînement Paco Sénégal rek. ak yi muy solo noonu. 12e gaynde. waaw gars yi téye ko ne Serigne la ak yooyu Mara la. bëgg ko palpeeg yooyu noonu. Congolais ak ñoo réew. Congolais moom. mais El Hadj Diouf dafa wàcc. El Hadj Diouf dana wàcc ne bàyyi leen ko par force. gars yi wax parce que El Hadj Diouf xam na Afrique. wàcc ak ñoom yëngal ak ñoom bañ bàyyi ko. mu ne Paco demal Paco soog a dugg si oto bi El Hadj Diouf soog a ànd ak gars yi dem. kon kooku dañ ko soxla si équipe bi. El Hadj Diouf moom mën nga ko waxal lépp moom soo xoolee booy ni mu la ñuy rassemblé soo xoolee Sinabu Pape Gueye Sinabu Habib Diarra Sinabu Lamine Camara chaque jour mi ngi leen ñuy mbalak affaire yooyu indiwaat leen kon kooku noonu moom immense respect et que na kon ne comme ça léegi nag côté sécurité pour man Afrique war nañ dépasser lii quoi xaw ma nag ay mas am zumal ma lii ñuy ñàkk sécurité et tout. waajal ma loolu yow zumal ma li yow jawriñ bañ a lii waaye mais jawriñ mais non mais bàyyi suñu bàyyi faal bi nag waaye non mais non li nga waroon a wax nañ ko nañ jàll yow li mu fi defagul nañ jàll depuis match Burundi musuñu dal ci kawam depuis match Burundi ndax yéen saa non du lool ndax mi doon def li koy sant buñ pare waxee si joueurs yi ba pare yoon def na lu buñ waxee si joueurs yi ba pare wax seen performance ñun ñoo si des ñun supporters yi mais Pape Thiaw nag si bëggoon naa ñëw ci Pape Thiaw ñun ñëpp. soo ko jaar nañ gën a yaatal benn 5 minutes. waaw nañ dem si Pape Thiaw kon ba pare. parce que mérito na ko quoi. wax dëgg Thérèse demal. non ñëw leen. non demal mu wër. non man moom Pape Thiaw moom maanaam j'étais pas pour Pape Thiaw pour commencer. parce que dama foogoon ne il était pas prêt xam nga. Habib laa bëggoon Habib Beye. wala tubaab bi Hervé Renard. ñaar ñii laa bëggoon. finalement amul ñun en tant que supporter de Sénégal dinañ ñëw ànd ak coach bi lu manti xew ba keroog mu fiy jóge supporter ko xam nga respecter ay choix am mais ginnaaw ba lii lépp amee gis nañ ni depuis ba mu jëlee équipe nationale de Sénégal dafa ñëw commencé def ñaari score fàtte naa équipe bi ndaw yi gars yi naan non équipe bu ndaw la dugg na fii génn fii. Malawi waaw Burkina. top performance. da kaa fekki door ko wan. ñu ni déet waaye mu ñëwaat dem coupe du monde. malheureusement des qualifications coupe du monde mu niil contre Soudan bon gars yi commencé coow gars yi génn naan noonu ni muy communiqué dugg na fii génn na fii dugg ci ay yoo xamante ne si pour man c'est extra sportif. Pape Thiaw da ngay xool ni da ngay gis ni maanaam ci terrain bi ay tactique lay indi et en plus dafay jouer offensive néewul fii di défendre wala di ragal wala dara man loolu ma gën a neex ci moom. donc gis nañ ni depuis ba mu ñëwee mi ngi jël ay choix tamit yoo xam ni maanaam da lay leer ni kii ay risque rek lay jël. te tey maanaam tey moom maanaam ñëpp a kontaan parce que ay choix gagnant la def parce que bëgguma guddal quoi Pape Thiaw moom su fekkee damay wax ci moom damay yàgg. mais tey moom choix gagnant la def gis naa ni moom képp ko amoon dut moom tey moom defe naa ni moom say dut jeex na quoi très franchement. Pape Thiaw moom kuy dute ci moom daa soxor. Pape Thiaw moom après tey moom ku ko nangulul moom da ngaa soxor. wala yow da ngaa jàpp ne comme que Aliou Cissé ko fa teg yow ba tey yaa ngi clash Aliou Cissé.
waaye wax dëgg fa yàlla moom géewul sax style Aliou Cissé wax dëgg fa yàlla ndax bi ñu dugalee deuxième bi Jackson dugal deuxième bi su nekkoon Aliou Cissé 2-2 lay lijjanti moom képp on est d'accord 2-2 lay lijjanti moom 2-2 lay lijjanti pare waaye saa waay dugal na Chérif Ndiaye 2-2 la nga nekk Congo situation yu metti stade bu fees dell terrain bu bon yow nga dugal Chérif Ndiaye dugal Cheikh Tidiane Sabali kooku Aliou Cissé du ko mës a def. Aliou Cissé kii lay dugalal. Habib Diarra yoo xamante ni kii offensive défenseur bu ñool bi rek. Pa Abou Cissé wala Pa Abou Cissé ak a bëgg Pa Abou Cissé. su amee li mu bëgg Pa Abou Cissé lay du mu yàq match bi. bon man moom comme Thérèse fi mu waxee rek. voilà man foofu laa nekkoon quoi man moom j'étais opposé à Pape Thiaw parce que je me disais que amul expérience et tout man li ma gënoon kii mooy Hervé Renard ak Habib Beye c'était Habib Beye 100% quoi mais au final xamoon naa ne Habib Beye conditions yi c'était pas réuni pour ñu teg ko foofu parce que ça demandait beaucoup d'argent mais Pape Thiaw gis nañ benn évolution bu grave suñ ko waxee rek ci football parce que moom dafa ñëw CHAN bi fekk CHAN boo xam musuñu ko jël mu dem ak équipe boo xam ne nii moyen fexe ba créer quelque chose jël ko mu nekk affaire bu grave affaire boo xam ne kenn xaaru ko woon bi mu ñëwee tamit ba léegi amagul défaite day gagner score lay dóor ba pare li muy encaissé bëriwul yooyu yëpp ça joue ba pare nekk na nit koo xam ne nii il prend ses responsabilités boo xam ñu ñëpp d'accord nañ si su waree wax dara da koy wax peut-être ñii dinañ si ànd ñii duñ si ànd it's ok beneen tamit tey ji gis nañ li mu def su amul woon fit jël responsabilité am du ko mës a def c'est changement gagnant moo gagné match bi soo xoolee ak mentalité c'est ça am na benn sens mi ngi yuuxu Koulibaly naan ko bal bu ko sànni mooy am na benn relance bu Koulibaly. am na benn instant moom bu bon non am na benn instant moom Koulibaly moom su bàyyil sànni bal moom. surtout loolu. mais nekkul moom kase de. su bàyyil même Ablaye Seck tamit. non xam nga am na benn instant moom dañu doon sànni rek. kaay ma wax lu tax foofu dafa meroon. saa yi dégg ngeen nekk foofu di sànni rek. kaay ma wax lu tax Gana Gueye ak Koulibaly Aliou Cissé moo leen formé. yaa ngi dégg sànni bi dafa bokk si ñoom. waaw loolu moom du yor. soo Pape Thiaw moom. Pape Thiaw nag nañ ko encouragé bal bi ñuy football. ba pare Pape Thiaw avantage am pour man lépp lan la sens de l'écoute day déglu. xam nga gars yi wax si internet yëpp day déglu moom déglu bopp. soo xoolee gars yi bañ ko ne 3-5-2 bi ko fi tegati ci ñuus la tegu ko fi de tegu ko fi dafa teg li gars yi bëgg. gars yi ne non bii moom mooy loolu xam naa équipe bi ndaw yi comme ni nga ko waxee Thérèse mais bon nañ ko ñaanal cat man moom nii laa ko tuddee quoi jëwriñ Mouhamadou Lamine Pape Thiaw mu baax mi mu sell mi. ca kaw ca kanam. macha allah non Pape Thiaw franchement non Pape Thiaw te man li ma neex si moom mooy dafa flexible quoi ndax Pape Thiaw gis na li Pape Matar Sarr di football club. mu ñëw premier match mu teg ko. Pape Matar Sarr dugal na ok def na contrôle yu kii gérer na lu rëy nag waaye nag xam na ne match bi Pape Matar Sarr doo ko départ loo après nga koy dugal. comme Cheikh Tidiane Sabali parce que Pape Matar Sarr joueur bu technique la Cheikh Tidiane Sabali joueur bu technique la da ngay dugal gars yi ba ñapp congolais yi ba pare. ñu yàgg ñi après nag deuxième mi-temps bi nga dugal kaay saa waay dugal ko Cheikh Tidiane Sabali toj Pape Matar Sarr dugal yaa ngi dégg moom day kii quoi tablette bi am na lu si nekk de tablette bi xaw ma ban application lay utiliser. non gars yi day jàng day lire man. non saa waay day jàng football. parce que loolu ko xamul football doo ko def. maanaam Pape Matar Sarr man maa leen ne il est le meilleur militaire au monde actuellement sama opinion la. léegi moom nga ñëw teg ko premier match mu dugal deuxième match nga dindi ko loolu soo xamul li ngay def doo ko def jamais. surtout da nga koy bàyyi parce que dugal na. da nga ko fay bàyyi yaa ngi dégg mais ni mu ko dugalee deuxième mi-temps bi mu ñëw kii. am nañ si yaakaar donte man moom commencé woon naa kaas parce que sànq maa ngi doon wax sama benn xarit mu ne Pape Matar Sarr daa blessé woon ne dara jotu ko Pape Thiaw moo ñu yeb. loolu laa ko wax dara jotu ko Pape Thiaw moo ñu yeb. stratégie bi mu defoon waaye baax na stratégie la joueur si woon nekkul quoi rek. you know. joueur si nekkul c'est changement gagnant la quoi changement bi ñoo gagné moom bon c'est à féliciter encourager aussi parce que ren moom dañoo bëgg a jëli Coupe d'Afrique bi bëgguñu excuse quoi. et que war nañ ko mën incha allah parce que à part Maroc man gisuma équipe boo xam mën nañu rivaliser si football quoi mais nag laf cat mais nañ wax si kii balaa boobu nañ wax si premier match bi yow. gars fédération bi nañ ci ñëw. lu tax mënuñoo am billet. yow stade bi feesul ñu ne policiers yi di tëj naan stade bi fees na ne stade bi feesul. moom lañ doon wax quoi parce que yow soo nekkee fédération football sénégalaise si football. c'est pas la première fois c'est pas la deuxième fois 2 jours avant match yow nga ne sold out like billet yëpp jar na. waaw ok gars yi di jaay si buntu stade bi gars yi di jaay si buntu stade bi di jaay billet yi à 150% à 100% à 200%. nga gis am na koo xam sa message mu ne moom dafa jënd billet loge xaw ma 100 000 dem ba si loge bi ñu ne ko loge bi dafa fees mujj faa toog comment on est en 2025
affaire dafa yomb man benn stratégie rek laa lay jox parce que marketing is not just about like nañ fexe nit ñi ñëw non marketing da ngay teg ay stratégie ak planification ak stratégie boo xam di nga fexe gars yi ñëw stade di nga fexe gars yi jënd moyen di nga fexe tamit gars yi intéressé wu interaction bi am interaction moom gis nañ ko bu baax léegi soo xoolee TikTok bi gaynde mooy page gaynde bi xam nga mi ngi dox nice mi ngi dugal ay contenu nga dem Instagram bi tamit mi ngi dugal ay contenu yu bëri mais soo demee tey ji si jaayum ticket bi ñun amoo xaalis sa boo defaree site website boo mënee jaay ticket demal si kii bi soo tey jii soo demee si site internet si université yi ñaata technicien lañ fa am ñaata universitaire yoo xam ne ni informatique lañ dem demal nga proposer nga collaborer avec ministre de l'éducation supérieure nga ne wax damaa bëgg kat gars yi defal ma application moo xam dañ siy mën a jënd ticket ba pare ticket bu nekk dañ ko numéro te de 1 à 50 000 places ku si nekk soo jëndee xam nga place bi nga war a toog yomb na après nag même soo amul application mën ngaa def billet digital ça moom laa léegi soo ne amoo xaalis laa dama ne soo amul xaalis nga dem collaborer ak étudiants yi ñu defal la ko gratuit non man je crois que léegi digital lay doon quoi ndax gëmuma ni léegi loolu la président fédération wax dañoo war a xam ne Sénégal soo bëggee am rendez-vous visa États-Unis et cetera soo demee di jël rendez-vous seen site doo ko fa fekk wala Italie soo demee jël rendez-vous seen site doo ko fa fekk yaa ngi dégg doo ko fa fekk rendez-vous bi da ngay jaaraat di ko jëndaat ci suuf ci revendeur yi yaa ngi dégg yow réew boo xam ne ay rendez-vous ambassade la ñuy luxus yow pour yow ay billet stade lu fu muy jar foog nga def ko digital non pour man sax jàpp naa ne fépp bés fii nii gars dañuy jënd billet di ko jaar yi ok mais nag ak modération quoi mais yow doo ñëw te billet stade bi yëpp gars yi dugguñu ñun congolais dañuy mbala gars yëpp dañuy mbala ak Afrique ñun la ñooy équipe boo xam dañuy jouer stade du fees ñun dañuy cible ma ñu ñoo dàq critiquer ñun si àdduna ñun dañuy toog suñu téléphone yi di critiquer waaw joueur bi xamul dara coach bi li yëg lii c'est su dem stade jotee ku nekk toog sa kër non mais ba pare stade bi daa sori mooy déglu ma fii Dakar Arena fu mu nekk xaar déglu ma Dakar Arena fu mu nekk loolu oui ma stade la ñuy wax Dakar Arena fu mu nekk même lieu la Dakar même lieu ba bi baal bi di am may toog fii ci podcast bi di kaas naan sénégalais yi feesal nañ stade bi pour ay sañse xanaa nekkul ñoo dend Youssou Ndour su fa tëggee léegi lu tax Sénégal suy football yow mënoo dem yow yi ngay dem ay basket parce que dafa jël ticket yi Youssou Ndour su fa tëggee Youssou Ndour su tëggee Wally Seck su tëggee Dakar Arena mësul def événement te feesul mësul am Ousmane Sonko ba mu wootee waaye affaire fees dellu gise fermé so waaye loolu du excuse waaw Sonko voilà man damay dem stade mais 2 heures de temps yow toon gisoo toon naa ni ma sore mais loolu c'est différent ça toon naa xool toon naa ni ma sore 2 heures de temps London ak 2 heures de temps Sénégal c'est mais loolu APS ngay mais kon lu tax su Dakar Arena su concert amee Youssou Ndour et cetera su Sonko dem na fa Sonko gars yi 1000 francs la leen laaj gars yi seen gars yi waaw 1000 francs waaw mais est-ce que gars yi 1000 francs lañ ko doon jaay xam nga gars yi tamit mun nañ wax. supporter xam nga wax nañ ci côté boobu. mais fans yi côté boobu d'accord nañ ne fédération tamit war nañ mën a teel a jënd seen i ticket tamit. loolu tamit beneen affaire quoi ndax ñoom. mais Sénégalais ci boppam moo tàmm man sax ci laa bokk de last minute dernière minute dem di def. daa sori moom bëgguma ko fay dégg. mais man am na tam benn côté boobu dañ ko war a waxtaane plusieurs ultra yi nag pour lan la. mais nga am Ale Casa à Lebu gi. 12e gaynde am kii. Sénégal si boobu moo bëgg xeet. ku nekk toog xoolal yow coupe du monde Qatar bi Sénégal ñii dañoo toog côté bi ñuy toog côté bi. ku si nekk nag di way yu bokkul waa Casa Sport toog si digg bi mais loolu dañ ko fa war a jëlee ministre bi su nekkee rupture nga woote wallaahi jëlal sa temps nga leen léegi supporter amatul tas naa ko. après nag soo ko tasee ba pare nga organiser les ultras du Sénégal point. voilà ku si bokk benn groupe benn groupe ñëpp di sol blanc wala mooy équipe bi jeex na tàq ñu dem di supporter mais yow comment tu peux supporter ton équipe da ngay dem dañ lay jox logement daggal la billet avion aller retour chaque jour ñu lay fay 35 000 wala 40 000 yow looy ko too supporter da ngay liggéey yu wokki te journalistes yi nekk si biti tamit. journalistes yi wax leen ci voilà. waaw influenceurs yi nekk si biir influence. waaw influenceurs yi nekk si biir journalistes yi duñu am passe. loolu tamit war nañu ci wax. waaw parce que comme li ma doon wax rek mafia bi am Sénégal. on va dénoncer gars yi dañuy wax mafia bi am Sénégal lañ war a jóge parce que yow président bi su nekkee ne lobby kii bi moo ko fi teg influenceurs yi ku nekk naan na dem après daf leen war a fay bac lan la leen ñuy fay bac di leen jox accréditation
match bii nii passé ñun ñëpp gis nañ ko yow yaa ngi war a jouer am ay journalistes de métier yoo xam lii mooy seen métier si la ñuy xëy guddi ngoon ñu war a ñëw faire conférence de presse ñu leen doon dugg parce que lan accréditation yi jeex na ñan ñoo fa toog influenceurs yi ñu ne déeta waaye ñu ne par exemple su ko ci waree def système am ne tey ji benn journaliste dugg kenn du dugg huis clos tu vois huis clos comment yow nga tere journaliste yëpp benn influenceur nekk foofu di sinap ba sinap bi di génn voilà. léegi instant ma laaj la Sénégal équipe nationale de Sénégal dafa mujjee nekk ASC wala nu mu demee noonu. non gars yi faa ñu professionnel ah. professionnalisme amu si. parce bu amul que rek léegi bëri bi xoolal bu njëkk ba Aliou Cissé man foofu laa ko faa woon dafa encadré woon équipe bi c'était sécurisé mayul kenn accès mais léegi deux matchs yi nii ku ñëw dugg affaire bi dafa bëri ku nekk nag ut sa zone di ko propagande ku nekk. man boobu laa contre. loolu il faut que ñu jóg si deg si ay jéego professionnel parce que yoratuñu équipe bu ndaw Limace bañ naa ko ba Limace laa tuddee Limace République du Sénégal kooku ay Brésil la soxla ko ay Argentine kon nañ jéem a mel ni ñoom professionnalisé suñu affaire yi bàyyi yu déra yu ñàkk fere yooyu c'est ça. En tout cas gars yi mooy loolu. alma téléphone ma jéem a woo Sana ba xam Sana dina dugg. waaw li mu wax ci na ñëw ci premier match bi. premier match bi. waaw yéen wax leen ma jéem a xool. Soudan. match bi c'était visible quoi ñun yomb na mais nag gars yi kontaan nañu parce que gars yi nag bëggoon nañ ay 4-0 wala 5-0. gars yi di Maroc zéro ñu kontaan. non mais nag war nañ dëgg quoi ñu xiifuñu quoi xiifuñu. Maroc ay 5 ak 7 lay dóor. xoolal dernier match Maroc yeeg ñun bokkuñu de. 15 match am 15 match yoo xam dafa enchaîné victoire. mais match équipe boo xamante ni saa yi war nga ko mais ñun suñuy jour suñu xeetu jour su nekkoon dañoo amul ay jour mën nañ ne ok on doit pas être exigeant mais yow équipe boo xam ne nii da nga am 4 ou 8 militaires yoo xam ñoo fi mën. ñëppay performer ñëpp nekk ay xale yu ndaw ñëpp nekk seen période bu baax. war nañ mën a def dara quoi man côté boobu laa waxee quoi di dóor ay 4-3 ba pare nag formation bi xale yi ñu former leen ci dugal quoi. efficacité suñu catégorie yëpp loolu mooy problème bi dugal. foofu moom woon nañ ci quoi génération foot. Madi Touré loolu sant neen la ko quoi. si. naa gars yi mais même Koulibaly sax ubbi na benn tuddee ko. waaw mi ngi ubbi kay. nañ continuer rek ñun sax suñu amee dinañ ubbi incha allah. non match Soudan bi kon nu ma ko waxee sànq rek moom li ñu si mën a wax bëriwul ndax kii di Soudan ça se voit que mun nañ ko quoi ci côté bépp te. mun naa ni Pape Thiaw tamit daa ñëw gérer match bi ni bon mun naa ni nu nga ko waree ndax foo daa ñëw réserve pour des deuxième mi-temps bi bàyyi leen ak bal bi xool réserve pour match Congo bi ndax mun naa ni match Congo bi c'était final. première mi-temps bi nag si lañ joxe lépp maanaam dañoo ñëw imposer te teel a dugal tamit 14e minute ñëw fat Koulibaly bi nga xamante ni boobu moo nekkoon. 10e année tamit maanaam le 5 septembre boobu la doon fêter 10 ans ci équipe nationale bi ci tanière bi te moom tamit di ko gërëm quoi di gën a yokk tey c'était pas sa journée nañ koy waxee xaw ma. sa journée waaw mais. yow foo jàngee français. mais attention yow nga war a ñëw ruube congolais ak français attention. Mon français c'est le meilleur attention. non ko waxee baax na ñëwal ak yow. man gars yi ne ma comprendre rek je m'en fous de. yow italien. comment ak ñoom Aïda Diouf yéen a yem. gis nga fi de Aïda Diouf bi bii làkk français. Aïda Diouf gis naa waaw. Aïda Diouf. ñëpp italien yi làkk français. ñëpp partagé nañ ko mais français yi neex na. man noonu laay làkkee de waaw gis naa ñoom ak séeréer yi. non Aïda comédien la quoi wax nañ dëgg de français bi noo ko waxee baax na. billaay ne ma comprendre rek am na nu mu demee. c'est bon après léegi ñëw ñi di jouer di football waroon a dugal deuxième bi enfin jël mën nañ ko réaliser ak grand passe encore di Koulibaly. ngandim passe ak ngandim bii di Pape Matar Sarr. après bon mën naa ni deuxième mi-temps bi gars yi dañoo ñëw gérer rek quoi créer lu mu bëri def changement yu war dugal Pathé Ciss dugal Lamine Camara ak Nicolas Jackson may ko tuuti minutage comme ça mu ñëw am confiance pour match Congo bi quoi xam nga mais nii rek la fa mu waroon a demee c'est vrai que gars yi ñu doon laaj 4-5 bi mënoon nañ ko def mais même 2 mais gagner daal l'essentiel c'était gagner. non ak nu mu munti demee daal nañ gagné rek quoi xam nga.
mais noo leen gisee kii bi nag. waaw man moom tactiquement c'était bien parce que bi mu ñëwee tamit li mu teg ñun ñëpp d'accord nañ ci 11 départ yi juste que am nañu doon xaar Gana Gueye comme man et que je pensais que aussi itam bu ma xoolaatee Gana Gueye dafa nekkoon su action d'une suspension su amaatoon zone peut-être looloo taxoon ne mu denc ko en plus tamit pour plus d'énergie moog Lamine Camara pour match bii ni ñu mujjee jouer xam naa looloo taxoon nag mu réserver leen mais li mu teg premier mi-temps moom c'était cool gars yi joué nañ premier mi-temps fexe ba teel a libéré kii bi population bi deuxième mi-temps bi nag lañ ñëw Cachérine bi peut-être man sama xalaat dañu doon saqanal seen doole pour dem si kii bi si match deuxième match bi ou bien que tamit dañoo doxul xaw ma nag man mais man dama jàpp ne dañu doon denc seen énergie quoi pour match Congo bi looloo tax ñu def benn réserve taxaw def ay passe à 10 taxaw noonu quoi mais match boo xam ne c'était bon dans l'ensemble là comme ni nga ko waxee Koulibaly génn ak l'homme du match benn passe ak benn bi ak ngand performance ñu gis tam benn Pape Matar Sarr comme ni ñu ko waxee woon sànq rek nga ni match et que c'était bon dans l'ensemble El Hadj Malick Diouf same thing Krépin Diatta bi ñëpp doon dute tamit mu def nga ni match so c'est ça. voilà Sana ñëw na mais Sana baaxol yaa ngi féex coupé na xaar ma teg ko nii ngeen gis. mais Sana baaxol yaa ngi féex baaxol yaa ngi féex. xool ñu ngi féex mais jooy naa sax sama rongoñ tuur la. yaa ngi koy gis sant yàlla kontaan naa trop. xool yaa ngi féex bu baax. voilà mais kii noo gisee match bi. ba match bi moom jaar na yoon quoi nu ma ko gisee premier mi-temps bi certes xam nga dañoo nekkoon si benn phase boo xam ne dañoo amoon ay joueurs yoo xam ne duñu joueur vraiment offensif comme le cas de Pape Gueye Lamine Camara Gana Gueye ñoom ñett nekkoon na benn problème quoi ñoom ñett ñooñu noonu mais par la suite rectification bi ñu ko defee deuxième mi-temps entrée wu Habib Diarra et si équipe bi côté offensif bi te kontaan nañ trop gis nañu këcc bi def na benn këcc gagnant boo xam ne vraiment intéressant la ba pare Pape Gueye premier mi-temps tamit si kanam mu ngi ko doon football arrangé wu ko woon quoi. arrangé wu ko Gana tamit tey def na match wane ni expérience bu mag la yor ba tey changé wul quoi. c'est toujours le même. Congolais yi nag loo leen di wax Congolais yi. Congolais nee naa leen Tokoliano Bino. luy loolu. on va vous tuer aujourd'hui. yaa wóor. ma ne ko yaa wóor. Tokoliano Pino. on va vous tuer aujourd'hui. Tokoliano Pino. ma ne ko yaa wóor. léegi nag instant nii xam nga laa leen may Bima mooy door xam nga yéen a ngi doon dégg Sadio Mané bu muy génn ñu naan Bima. Bima waaw Bima. Bima moo tax boobu laa leen may ñoom instant nii Bima. mais ça mais trop mais suñu défense nañ ko xoolaat. bu baax a baax. tey moom sonal lañ jëwriñ bi sànq dañ ko doon sànni xeer di ko zoom. Diouf Diouf gars tey xel yu Abdoulaye Seck mais tey moom ak jëwriñ bi du ko jëwriñ bi Abdoulaye Seck Koulibaly non surtout Koulibaly da ngay xam ne côté gauche ayu si quoi défense gauche bi ayu si trop. da nga koy gis quoi. jëwriñ bi tamit tey bës nañ ko premier bi deuxième bi moom lañ bës. nañ ko tamit dañ ko zoom xam naa su gisee affaire yi mais gars yi ñu ngi may zoom quoi. Sadio Mané tamit nañu jégal trop mais ndaanaan la quoi mais nay nangu di toog ba quoi di bàyyi booy football. laajal ma ko Nico. mais la wax si Nico. ah. Nico Jackson. Nico ndaay xoolal Nico amul lu mu ko wax xam Nico bu la amul lu mu ko wax. Nico dara Nico ja waxuma daf na match deful match de. ndax premier mi-temps dañoo centré ba sonn Nico mënul sa mbëkk benn. est-ce que calculé ngeen sant ñu def premier mi-temps. gars yi nee nañ moom Chérif Ndiaye ñoo bokk ñoo nuroo ni ñuy footballé loolu la gars yi mais waaw loolu mais yow waxoo Boulaye Dia xaar yow waxoo Boulaye Dia ak Nicolas Jackson ak Chérif Ndiaye ñoom ñoo nuroo caractéristique. non dama ne. waaw ñaar dañoo nuroo. waaw du ñu am ñetteel bu leen di nuroo. mais nuroowuñu. ñetteel bi daa war a ñëw di dugal. loolu laa wax bu ñaar nuroowee ñetteel bi daa war a ñëw def le contraire. mais ñaar ni dañuy participer ci jeu bi
kenn gi day ñëw doo ko gis. wéy sa copain 13. Sala maa ngi lay siyaar na wéy sa copain 13. maa ngi lay ziar loolu laa bëggoon ñëw wax ni sax ba ma bëggoon nuyu sama waa mafia bi 13 ak Big CJ sama copain ak instant Mamour. jaajëf Baye. jaajëf. jaare. indi nga ko de rek. tey woon ñoo ko fa am. ñoo ko fa am ba mu jeex. débrief match bi CJ dugal vidéo bi balaa tey sama garaaw yi yeewu na nag. mais ñu nag Soudan nag loo wax ñu nag Soudan. waa match bi vendredi bi ñu nag Soudan ñu xamoon nañu waa ji ñoo ko mën. Sénégal moom noo def mu andi la 2 tey xamul tax ñu dugal 3 sax jaaxal na mu trop mais Sénégal moom noo def di nga encaissé 2 Sénégal su doon football ak Luxembourg sax 2-0 la koy dóor. moom 2-0 rek tey xamul lu tax mu dugal 3e but bi mais 2-0 rek mais yàlla baax na. mais Sabali bi mu duggee moo rajaxe tey de Sabali Cheikh Tidiane Sabali. non Sabali dugg na def na passe mais entrée jeu dëgg-dëgg lu gën a impacté suñu football côté offensif. moi je dirais que Habib Diarra comme toujours. Habib Diarra ak Pape Matar Sarr sax yéex na dugg mais Habib Diarra teel na dugg du coup gis na bu mu duggee loo xam ne milieu yi defuñu ko woon. dafa am na benn occasion boo xam ne ñëw na rek retrait mais bu muy avancé noonu gars bi génnee ko corner xaw ma ndax seetlu ngeen ko. si première action kenn def ko woon premier mi-temps bi yëpp moom laa doon wax premier mi-temps bi amu na milieu boo xam ne baax na mais dañoo samp quoi bougé wuñu te tey tamit Lamine Camara tey dafa def passe yu bon yu bëri quoi passe yu bon yu bëri xaw ma ndax seetlu ngeen ko. non loolu am na c'est si ginnaaw rek la doon joué. mais kii nag Chérif Ndiaye nag loo wax si duggoom bi Chérif Ndiaye. waaw duggoom bi nice na trop dugg na doon na wàcc di def ay appel di tourner. lii laa leen wax ñu bëgg mu dal sama kaw. lii laa leen wax li nga wax laa wax. ñu bëgg a dal sama kaw gars yi def fóot ci kawam mu dem ñëwaat gars yi defaat fóot ci kawam marquage tamit doon na marqué loolu gis nañ ko ci moom tamit. voilà quoi si kaw moom amul moo Jackson dugal na bii bi moo tax mu sauvé ko mais su dugalul loolu moom tey man ak Jackson guerre lay doon tey moom. mais loolu ak sénégalais yëpp ñu koy défendre ak ñu koy attaqué. alhamdulilah koy indee rek alhamdulilah. beneen problème bi tamit Sadio Mané mooy ni ma defoon Aliou Cissé laa ko bëgg a def mais dama ko rus quoi dama ko naroon def. non bàyyi loolu bul dugg si loolu. mais booy nee nañ ma garaaw quoi. sama booy nee nañ ma cóolu may ko loolu. moo fa am mooy jox Coupe d'Afrique mooy jox première Coupe d'Afrique. waaw yaa ne ma may ko loolu quoi mais moom war na xamal boppam ni dafa war a toog. non tubaab bi noonu la ñuy def quoi noir yi fa ñuy def noonu ñoom tamit. ñuy def la bu ñu waree xam ne heure bi jot na ñu dem xam nga annoncer seen retraite. mais benn affaire am na tamit sama gars yi mooy que Sadio Mané dafa war a toog ba mais Iliman Ndiaye dañ ko war a forcer xoolal. am na benn instant si match bi Iliman Ndiaye war na ni Sadio Mané dégage fii du sa poste ngeen baal ma si kàddu bi dégage bi mais Iliman war na ko carrément fii du sa poste xam nga pourquoi am na benn instant ñoom ñaar ñu changé benn 2 minutes xaw ma ndax seetlu ngeen ko. fin premier mi-temps fin kii bi sax fin premier mi-temps même deuxième mi-temps bi ñëw na si digg ak bañ ko toogloo. waaw bal bi remoon bal bi loxati ko loxo capté ko loxom mi noonu mais xoolal loolu benn occasion la am el boobu noonu prouvé. pour man nag gars yi Sadio Mané war na xoolaat quoi suñ ko sampul si 9 bi. na toog baax quoi doy na quoi parce que Iso mi ngi ñëw Iso xam nga blessure bi su ñëwaatee ndax dina nekk en forme ou pas mais mi ngi ñëw. ak Diaw. waaw Iso mi ngi ñëw Sabaly mi ngi si forme ça sera dur vraiment. parce que Sabaly mii ma gis ni dootoo ko bañ a woowati. déedéet waxoon naa ko de. waxoon naa ko de. ngeen koy tëkkaleeg Soumano. yéen Diaw dafa war a ñëw. non mais kuy ñëw di dugal di performer doo ko bàyyi pour maanaam di woy keneen. Soumano soo koy woo Chérif Ndiaye nga dul woo mooy xaar. Chérif Ndiaye mooy xaar. kan mooy xaar sooy woo Soumano noonu lay demee. woo ak genre extra militaire baax na pourquoi pas. moo gën a wóor de ngay 3 militaires bien sûr que dañuy 3 si baa bi. waaw 3 si baa bi am nga. waaw loolu la am nga 3 si baa bi. kan am nga partie 6. waaw. am nga tey kan moo toog ba partie 6 Pape Matar Sarr Habib Diarra du ñett. ak moom baax na. non looy doy ñeent. ñett baax na. c'est que Gana Iliman Ndiaye yow yaa doon wax de 10 la war a fubal. non baax na Iliman Ndiaye baax na. non mais ak militaire ñu am waroo gérer. non Cheikh Niass baax na Cheikh Niass dafa amagul chance mais jour la quoi. temps bee ñëw mais yow yi militaire nga yor ñoo ko dàq fubal. militaire nga yor ñoo ko dàq fubal. attaque bi li ñu woo bëri na. non man moom Ousseynou Niang laa bëgg muy ñëw. non baax na moom ci comédie bi laa waaw. non kooku mën nañu. déglu waxaatal. Coupe d'Afrique bii nii du ñëw coupe du monde bi du ñëw quoi mais après boobu dina ñëw
parce que moom boobu après boobu day nekk non mais gars yi c'est que gars yi ñoom xamuñu ko bu baax de waaye joueur la de. ailier la de mën na football de. xool leen tey photo fédération. photo kii yëpp. photo groupe bi. bu ñu paree noonu. photo groupe bi boo ko xoolee da ngeen gis ay jeunes kese ngay gis même Gana nekkul si photo bi Sadio nekkul si photo bi dama ngeen xoolaat photo boobu noonu. ci ngeen di xoolaat ngeen xam ne génération bi mi ngi changé. mais génération boobu di changé nag seen doyen. il sera Ismaïla Sarr mooy nekk doyen booy certes il est calme mais mooy nekk doyen booy xam nga équipe bi changé waat nag. donc seen ñaar équipe bu si bokk bu dee performance yi muy continuer nii ren su football Ligue des Champions bu dee am na équipe bu mag bu ko jënd dina ñëwaat quoi d'après moi. mais loo wax si Pape Thiaw non Ketchin Gagna moom laa la wax sànq wax naa ko Mamour xaw ma ndax dégg ngeen ko mooy Ketchin Gagna parce que remplace changement yi mu def moo andi but xam nga tey bu doon Aliou Cissé la day bàyyi ba 80e minute. mais booy doo bàyyi el tactico tamit yow yam nga el tactico de. war nañ ko féliciter tamit. quoi comme sénégalais la. war nañ ko féliciter gagné na ñaari match moog Youssou Dabo consécutif. te tey Cameroun dóor nañ ko dëgg la dina metti si moom pour mu dem barrage parce que Cameroun day jéem a dem barrage benn point la ko Cameroun rawee mais Cameroun day jéem a dem barrage tamit quoi. parce que Cap Vert dafay rawee 4 points instant day metti si moom Aliou mais je pense que nañ ko ñaanal rek Cameroun def benn erreur mu gagné dem jël deuxième place dem barrage quoi. mais Aliou Cissé lii bi gisuma mu. gis naa mu dem de dina dem de. non. saa yi Cap Vert bi ak Cameroun dañoo taxaw de Cameroun ak Cap Vert bi dañoo taxaw de. moom amul Cameroun nag. mais yor na Cap Vert yor na Cap Vert. mais Cap Vert daa taxaw de Cap Vert bii nii saa yi. Libi nar a qualifié. waaw Libi mosul dem coupe du monde waaw. waaw te instant yii nii Aliou Cissé xoolal fu mu leen yóbbu na leen instant benn stade ci classement boo xam ne. xalaatu Libi sa xalaatu loolu dafa egsi nii boo waree. mais naari bu ñu baree du baax de Nigéria demul déjà Cameroun day risqué. naari commencé nañoo bari quoi naari nar a qualifié en coupe du monde. déjà Tunisie ak Égypte. Tunisie Égypte Algérie. Côte d'Ivoire a ngi noonu di nul. gis nga. ñun équipe subsaharienne bi maanaam kenn assuré gul. Côte d'Ivoire dina dem. West Africa Sénégal Ghana ñun ñetti ñun ñoo dem fii. so après fële na nga am naari mu jeex ak Cap Vert plus. Ghana demul coupe d'Afrique. ñëwal ci yeneen résultats yi vite Cap Vert moom su demee coupe du monde moom dinaa si dal parce que Monera moom bëgg naa mu football coupe du monde quoi sama boy. waaw Sana rafet na macha allah. waaw xam naa lundi bu ko fàtte. lundi Marseille. lundi incha allah. yenn saa yi nii wuy ma Sana yenn saa yi nii xol yi dañoo fees quoi yenn saa yi nii moom ñoo bokk quoi ñoo ànd quoi sama gars yi nga mais bul fàtte lundi. non Sana lundi. Sana yow xam naa trêve di nga ko nammaat trêve international xam naa ni man saa yu amul di nga ko namm. man football lu lay wax. mais bis topp Champions League ngay jëm. bis topp champion bi rek Ligue des Champions Tito. Ligue des Champions man keroog wax naa la ko man nee naa la keroog ñett match laa assuré quoi man sama barrage wóorul ñett match laa assuré USG bu Ousseynou Niang nekk. déedéet boobu gagné ko doo ko gagné de. Ousseynou Niang mooy ñëw dugal triplé. hat-trick. Ousseynou wax na ko Pape de nee na ko Pape su ma ñëwee dama leen di dóor. wax na ko Pape Marseille de. su ko gagnéwul moom jàpp ne man bàyyi naa ko ba déwén. waaw déet loolu moom doo ko def. mu ñëw la bàyyi Marseille. am na benn vidéo moo ko send keroog. mais kontaan naa trop. rafet na. allez Sané. waa yow waajal ñu rek dina ñëw rek Canada waxoon naa la ko. dina ñëw appartement non ñëw Canada moom day laal studio bi xool suñ studio bi foog nga laal ko 2026. baax na si ñoom dañoo bëri wax. mooy da ngeen di ñëw coupe du monde. waaw incha allah saa yi comme que door nañ Congo kay suñu paree xool bi. bii ngay teel a xool. appartement yi man ticket yi jënd naa ko dem rek. confiance pare la man match bi laa doon xaar match bi laa xaar quoi décembre ma dagg sama ticket. non ça dépend tirage bi rek. waaw ok. rafet par exemple décembre la ñuy tirage incha allah. décembre la. rafet na. jaajëf. yeah man. yeah thank you. naaw. bon à part ça yeneen résultat Afrique yi nga ñëw yow kii Mamour wala. ma ñëw waaw. Capo. instant kan moo nekk DJ. bon suñ groupe moom Mauritanie ak Soudan du Sud ñoo nekk DJ.
pour l'instant 0-0 la quoi donc. man Soudan xaw ma lu muy toog di. Togo di ko dóor quoi non mais Soudan day weere quoi Soudan tàngul. mais nag c'est que Afrique comme li ñu doon wax soo génnee problème ngay am quoi. génn bee métti génn dafa métti. donc Togo dóor na Soudan Sénégal moom 18 points. ma ne la woon Togo. waaw ñun rek daf ñëw sonaloon dañoo machine yi loolu noonu. boobu Aliou Cissé la woon bëgguma ko woon tudd nag. bu leen tax ma tudd ko. El Tactico mënul ñàkk moom lu mu munti demee foofu mu tudd ko quoi li ko fay de. waaw su dee bon groupe A Égypte moo am 20 points Burkina am 15 points te ñaari match ci des donc mooy loolu Égypte moom très probablement moom. Sénégal 18 points Congo 16 points donc Sénégal moom instant moom ñaari match yu mujj la war a ñëw rek bañ a def yëfi dof. vraiment non moo wax dara bala ñoo continuer Sénégal ngir yàlla tàmm ngeen gagné match bu mag. door ay Brésil ay Angleterre ba noppi di match nii la ak ay équipe yu ñàkk fayda. ngir yàlla ak yéen bu leen tas yaakaar. mais suñ ko naroon a def kay contre Soudan bii kay la ñuy tas yaakaar. contre Soudan Mauritanie day ñëw stade bi gisee faible lay nekk fet lay nekk neex. mën naa am sax ñu yóbbu leen fële de stade amitié. parce que day mën a fekk amitié yaakaaruma ko dañ koy homologué. dañ koy homologué de. balaa boobu waaw dañ koy homologué. donc dinañ koy inaugurer mais yaakaaruma ñu yóbbu ko fa. lu tax parce que yow benn stade nga am. boo xam ne du def dara lu dul football. soo bëggee jëlee match Sénégal yóbbu ko fête lay doon. looloo dañuy bëgg gars yi bu jege ñu fubalaale si quoi. pour préparer joueurs yi xoolaale tamit testé ko quoi. stade bi fees mais am nga yeneen sport yoo ko mën a testé. athlétisme loolu la quoi mais du ko ba mu fees nii xam nga inauguré ko at least. mais léegi stade Diamniadio yi boobaa. du am revenu de du am xaalis de. équipe nationale rek moo fay dem. daa cher mais contre Mauritanie moom il faut que ñu def gisee fermé quoi fête la war a doon. dafa war a fees non Mauritanie yi nekk Sénégal rek mën nañoo fees stade. fu ñu ko mën ci def Mauritanie gisoo li ñu wan bee passé sénégalais boobu nu mu tuddati sax. Xaadim xaw ma Xaadim moo blessé woon Habib Diarra booy woo ko damoon. booy fàttewuñu la rek booy yow. non Mauritanie moom. loo xam rek da ngay fay de. yaa ngi naan sànq ñi ngi wax si problème mu stade Diamniadio bi nga xam ne du fees. bii paa dina fees. mais congolais yi tamit moom day fees day congolais tamit foo ñu xam ne yàlla boo gis am na retour. Coupe d'Afrique bi Coupe d'Afrique bi dinañ tëjee. booy Koulounaay ngeen fay fekk booy. Koulounaay vraiment. Koulounaay dañoo xamul ne Maroc ay sénégalais kese la. ñoom xamuñu yow Maroc saa yi nar a tëj. Maroc xamuñu ko sax. voilà man ñaari affaire laa bëgg soo leen ñu xamul congolais yi ngeen laaj ñu Égypte. waaw soo leen ñu xamul ngeen laaj ñu Égypte. Sénégal ngay yàpp ko seet. les Congolais moi et vous en Tanzanie. Oh, les Congolais. On va vous chicoter. On va vous chicoter. On va vous chicoter. On va vous laisser pour tëj. tegal ma fi bu bi tegal xaar ma eggali résultat yi. ñëwal fi mu yow ma fi mu ko balaa muy kii. tegal. Sega Sénégal moo ko. ñaari affaire laa bëgg a wax bala ñoo tëj mooy. waaw teg ko fii. primo yeneen résultat yi Égypte moo kii wax nañ ko Sud-Afrique moo am 17 points beneen 14 points. Cap Vert 19 points Cameroun 15 Cameroun du dem de. loolu laa la Cap Vert mooy dem. non Cap Vert dañoo mën a Cap Vert daa taxaw de jamono ji. Maroc moom groupe bi waaye di lañ ko Maroc Tanzanie Niger Gambie Congo ren ko booleel Maroc. muy gagné dóor 6 ak ay 7 rek. qualifié na. Côte d'Ivoire 20 points Gabon 19 points fii tamit ça va chauffer ah Gabon 19 Côte d'Ivoire 20. wàññil ba pare voilà Algérie 19 points Ouganda 15 points Mozambique 15 points foofu tamit probablement benn équipe dina dem barrage ci ñaar ñi Mozambique Ouganda te Algérie qualifié gul yéen parce que ñu bëri dañuy foog ne jeex na quoi mais des na ñaari match octobre ñaari match lu ne mën naa xew. waaw Tunisie moom qualifié na moom Namibie lañ ko boole Libéria Malawi et cetera dernier groupe bi Ghana 19 points Madagascar 16 points fii tamit jeexagul Comoros 15 points mooy noonu. Ghana démb def see dara rek. leneen li ma bëgg a wax mooy primo yow si na bi ngay téye rek man ma teg ko fii. kii ma jël ma. Afrique. Afrique mooy. tamit. waa déglu leen ma tamit xoolal leen ma tuuti. xam naa ne xol yee feex mais kaay li ma bëgg a wax dafa amal njëriñ. Afrique il faut ñu wut VAR qualification Coupe d'Afrique. non loolu dina am. loolu du yoon. yow Coupe d'Afrique da ngaa am VAR. li ngay def pour organiser VAR Coupe d'Afrique. est-ce que mënoo ko def pour organiser VAR qualification yi. parce que match yi soo xoolee moo gën a am importance sax Coupe d'Afrique parce que match yi Coupe du monde xaalis bi équipe nationale yi di am ci Coupe du monde amuñu ko ci Coupe d'Afrique. yaa ngi dégg donc yow match bii nga indiwoo fi VAR du yoon. primo secondo congolais yéen bi
soo leen ñëwee Maroc da ngeen di sànni ay bouteilles ak ay xeer ak yu kenn xamul ak ay. jaay bëri wax di jaay réew. yéen ñu dugal leen réew fuuf. yéen ñu dugal leen troisième bi match bi eggul 90e minute sax yéen ñëpp génn stade bi match bi jeex. dañ ko doon yàq waaw no ceeri dañoo raak di raak gisoo police yi di doon suñu supporters yi di dugg ngeen leen di génne kay yéen bàyyi leen ma ñëw Maroc yéen xamoo leen ne Maroc ak Sénégal c'est une longue amitié c'est une fraternité Maroc Sénégal nii la Tanzé ku laal sénégalais yi laal nga Maroc laal nga marocain yi on se verra Tanzé dootoo leen ko def vous avez une dette à payer et vous man allez le payer inchallah je serai là congolais boo ma siy gis su may waaye bismillah mi ngi ñaaw de mais non mais wax dëgg yàlla da ngeen di réew rek da nga xam ne lépp dëgg la ambiance al fii la ngay tëjee suñu épisode bi nii la ngay tëjee nice na inchallah lundi moom TikTok lay doon live TikTok Sana dina ñëw wax si club yi et cetera dinañ ñëw waxaale tamit si Eurobasket bi tamit war nañ ci wax balaa lundi dina fekk mu jeex final dina ñëw def suñuy analyse inchallah mais rafet na quoi ça tey c'est la fête jaajëfal mais wax leen peace and love mais wax leen peace and love may leen ñu fimbu sikot Ariel on va les chicoter aja mais maîtriser leen gars yi tamit maîtriser faut maîtriser ils sont faciles à maîtriser ay mu ni ko jaajëfatee dañ dem ala fa Sénégal rek gënal ma mayo bi yow wala boss seen loo wax nga dëgg balaa ma koy fàtte bii nag sama gars yi sama frère moo koy jaay sama kii mënu ñàkk da ngay fay de baax mu def publicité après man ma def publicité bii c'est publicité poursuite gars yi dañ leen seet ko quoi mi ngi TikTok mi ngi Instagram mi ngi mais wax ko mu jox ñu solal ko non dinañu nil sol next time Mohamed dama ñaa gën a xam après nañ nice na de jógal taxaw ma nice kay kanam ak ginnaaw yëpp quoi nice so man moom I will just say like for Hamatago I will just say like thank you for Ability House Association my key workers my co-workers all of you guys I will just say love peace and love